Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tindit le docteur Seydou Sow. Ah, domi canal bangok. Dikou raren lol, tu vois le consultation ak traitement. Djum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat ndayu jangoro yi manam city. Mala ko wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu nacc. Bo leté sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu neub bi wala bu feñ bi. Ballonnement daf koy fat. Febaru hépatite. Da fay fat jigen bu taxaw. Manam jigen bu tewa am dom di faj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir bu metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day faj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canal bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu faj jange fi ci bir rew mi way itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di wote ci 77 882 51 25 wala ñu 77 793 63 04 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 Café Al Mohtar Mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé de am jar am xorom polé amit gold de am poudre vanille ak cannelle tolu ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi Dakar ñogi Touba wote len gaw ci 77 135 22 22 Café Al Mohtar mo leni souhaiter un bon Ramadan makamu sa va ma sante alhamdulillah jam la wa jam salam rek la man mala wol won beug waxtan ak yow d'accord ndax yow da ngay nit ku bax di ñew ci kër gi beug binom lol nak té du ngeen ñaar kenn ngeen kon man suma amé sama problème war na mëna tok waxtan ci ak yow ndax umpulé woni sama toga yag na bu may xol ñima don andal ñepp sey nañ ñu ngi uuf seen njabot tok di sey buma yabo mané man rek ma ci dess xeyna nak du sama jëm ji du sama mbon du sama dara xeyna peut-être suñu borom moko dogalé non man nangu nak lool dogal suñu borom ndax manon na mako may duggal ci man wala mo ray ma wala leneen ak leneen dalma yalla téré mo tax lumu def rek damay xamné rek xeyna dafa gën sa yuma jullé nak ma ngi ñaan ci yalla suñu borom yalla nama wonalé ki gën ci man ndax man doxuma ci dara taxawal ma ngi dan sama doole lepp lo xamanteni rek luma wara am la ma ngi dan sama doole pour suñu borom defal mako man tay suma mo jëk dama ci jaamu yalla rek ndax gisuma len lo xamanteni rek war na mako meena may lepp lo xamanteni rek jigen dina ko am rek am na ko ba denc tok ku bax rek lay wër ko xam dama ci jaamu yalla dong mané won na dina ci waxtan ak yow xaritu bi nomi ñu ci gisé kenn ku bax ah ma wék ko gum gi rek jaamu ci yalla ndax lool rek lay wër ah lool day machallah xaritu binomi ñom machallah wa bax nak budé xaritu binomi rek man inshallah rabbi dina la ci xolal ko ci mëna yéw buum bi rek ci cartoon yalla bax wa yow xaritu binomi dañ ci génné sa bop yow iya man nak man binom dañu dépassé xarit man di binom sama doomu nday la deug la day chamuñ may droit man dépassé na nak xaritu binom man xamna lol di xamna ni altini ak talata ngeen rek ben ngeen yeen ñaar wa legi man damay wëri fenen ak nga dima wëreul
ndax man na tomber ci kenn ko xamne sax baaxul comme dama tok togaay bu yagg suma deme di ngay wëri keneen wala nga may wutal keneen meunan ka ma wutal keneen ko xamanteni xeyna du gën ci ma tay nga ñew rek ma wék la buung gi ñu and jaamu yalla rek ci kër gi ah man da lool la gisoo pen li nga wax lepp degg na ko waye dafa am lu gëna doon actualité li nga may wax ni ma wa ci kër gi loolu mu deng actualité bima bëgg nak nga lijeentil mako sa bo mako lijeentilé ñu door mëna wax ci ay waxi mbeggé lak ay bëggante ak yoy ndax kër gi soda da fi tuddu benn tour muy numbé numbé bobu nak yëngal kër gi ma bëggon nga coytul ma soda fexé ba xam numbé bi lan moko waral ci kër gi ndax dafa indi ciowlu reuy boma lijeentilé li ma door waxtaan ak yow ci affaire beugante way fimne ni mom wax deug yalla taluma ay beugante fek lijeentiwuma actualité bi ha xam nga lool lepp deug la gis nga ni dañuy jek jo xam dañu bari ay problème gis nga ni sen cas kene mënu ko lijeenti te gis nga buma paré ci ñom la djublu gis nga ni dinañ genn kër gi abal ma wala ñu tok sey non bul genn kenn lijeentil ma actualité bi rek la la sante nak lool lepp deug la wa gis nga ni way ni jar nañ ba paré ba yor seené do man dama bëgg nga jël ma la tégal ma la né nga wax sama ka yow nak yaay wax yow yaay bay nak waxi mbeugël gi yow yaay bay waxi bëggante bi man talu guma bëggante fek actualité bi réglé wul réglé ko lool lepp deug la waxuma lool yow dama lay laaj yow ban façon goor sax nga bëgg bu mel nan xola yang may doga laaj nak lima neex ak lima bëgg nga laaj mako ak lima bëgg nga wax mako man dama bëgg goor bu ñuul ko xamanteni xolal da ngay nekk digg doom do ndol do gat ba paré costaud ba paré ñuulay ka ba ga am touti costaud dal xam nga lima la bari touti salagn ak fling dal di tek nak copati ci sa kaw bop man yoy la bëgg man yoyo may daanel man ñuñ la bëgg mais xalé yi goor yi ni ak ñi ni man ñoon soxla wuma leen dañ may sonal man kuma jaamo yalla rek lay wër ya bëgg lu bon ya do dara nga bëgg lu bon parce que boba ne goor gu ñuul tak diggu doom goor gu ñuul te diggu doom kan mo koy tan ah lex yi genn kanam gu ñuul ah yow waxo goor gu ndjol xéréer wala xéx jantal mana sanse baña tek copité tay tek feltu wala cap kamara goor gi li amu bu bobu yow na roi sanse ba nga li wala man jaar yoy la bëgg man ñoo may daane wa li jëntil ma li ba paré soko li jënté ñu door wax ci li wayu xara sax yow xana dag ma gisul yow ah man de yow ni ngay insister ci bëggante bi jaaxal na xol ma bu baax eh xol ni ma def gis nga ma wala gisuma xeru no xolal la ilaha illallah deureum xol ma bu baax wallahi xol na la ba nga adje la ci seru notch lan la ma guna yobul dara dara seru notch xol lima toch ku toch yi taxaw ba bëgga de ni jottu ni def ba du taxaw hein legui da ngay dem nga lijeentil ma lima la lijeentilo soko lijeenté bo paré nga ñew ñu tok wax ci wax mbeugël dama son nga ni may wa dama nga lijeentulo xolal lo lijeenti ko doyuma sax xolal ben heure wa demal li xolal 5 minutes la la may ma lijeenti affaire bi ñew rendre la ko wa baxna defal acca lol kay neex la wa jeexna mo ma ngi dem lijeenti ko legui ami façon bëgg goor yi amna wa ki dafa wala luko dal ah top goor bu mu seuss ba ci biir bi ah non ci akhru jaman de li man gej na ko deg de kadi ma xam nga boma xam ba legui wax ji neena la mal waxuma yeguma tinuma tepp lañ tepp ñu indi fi ndumbe te ndumbe mal xawmako man sax lolu jaaxaluma xam nga man dara daquma ndax man duma ragal ay ndumbe ak ñak ndumbe karaw man yow xam na la bu baax wax ji wax la bu soona jaay doon wax rek pour nakaral ma waye xam nga ni man rek ay yeena ngi tok ni to ba sama boy he tay man bi no ma waru ci xale jigen yi ndekete so da jangal lim doon wax lepp day sos deug dara du ci deug
man dal man djeg legui yi ragal na len djeg jo xamni dañuy sos man fi la ko mësa gisé man dal bama ko wowe niko wayo li nga xam noko mané ak ndumbe fumu ndumbe geutan ko nak niko waxal gis nga boko waxul tay ji di nga tak say bagage abal ju sunu keur ndax nak mbir mi mu ngi bëgg ëpp lanima carrément ndumbe sama cousine la dama don wax ak mom téléphone xam nga paré genn xadi baba attaquer ma ma djub wax batu ndumbe bi djib lool da la wax légui mën nañu félal nit ba indi ko problème parce que man amona problème graw man na ma war ci djek graw nakay mu graw ni akay parce que man na jaré fi énervé fi djoni parce que lo xam sama yéndewuti ah attaquer wuma ci ñaata fan dembu loguna ba djexna dina la djex légui na djubo nañu lo bëgg di personnage de jour man di li la bëgg ci djek togal sey sa sey bu la kenn déranger bu la kenn bougelo togal nga nek sa wutu jeuker and ak mom di kaf di re ah diko begal mou lay begal bu ndogu jote nga tadjal ko ndogu li defal ko bam bax djeg bu deful nak ya xam man li mom sop nako ti djeg amul so problème yo fo xamé yo ti musso sey ay binom yo nak na duma fam nak yewi nak fam nak kay xam na google nga ko xolé li mom google man soxlo ma conseil ken sama bop ñor na ma tayit ñaanu ma ken wutal ma avocat ba dima layal yaang may deg sama yoni ko ci yow nek yow ay wala tam ba ko baye deg sama digeete de wuti intermédiaire merci ci information yo xam ko luma la bëgg xamal eh bu nitu xulo xam nga da ngay kwaat xamal ak fa taxawal gis nga ki xamal la ki nak mako regal ci kër gi mam melni montre ki moy kan man yow mi lay xoy tolo ni nit ñi sa jabar la bu ko xasse tamit yow lan la xam nga yow ak yow nan nga mel yow yaay kan yow ya ko takki won ah yow yaay kan ma ngi ni man la ah man nek keur sa nek keur sa ma nga ni ma li lu mu doon man sa ndike la duma somro gis nga sa sa jëkke ji man may magam waaw dama bëgg nga jox ma keur da lay togn rek degluma bu ba sol ko sol ko degluma ale basi xol gis nga ki may magam man dag ma wara jox ciir bu ndogu joté nga defalal ma bam baax tajal ma ma lek bu sour nan ba mand yow lol la wara yow bu teranga ndeuk joté nga jox ma samay teranga lol nga wara def waye nek ci di ben lanté ak man dinako def han bul départ maître taw xuma li meuna bëgg waxal ma ngi lay déglu boko waxé man ngay waxala mo sa borom yow ki dafa yabaté yow yow sa ndeuké nga nek fi diko was yow ya sof di nga genn kër gi abal ma taw suma la ko waxé rek gëm ma way doyul nak yow tamit doy na wayo li dag xolam bi moy wara fana no ta fana no bo lool li nakar sa mag ngay waxala ki may sama serbi karalewul lool la ko di kari ay balay nokka yow ki sa borom